asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di gërëm ñëpp tey dañu am mbégte ginnaaw bu BFM blanc bi génne ndax dafa am benn défi bu ma lancé woon mooy classe bi ma yor mathématique dama leen jël depuis 6e ñaan yàlla nag defal ñu am 100% examen mooy suma défi yàlla def BFM blanc bi ñu ko defee ba résultat yi génn tey si ñeent fukki élèves ak ñaar yi ma présenté woon fanweer ak juróom-ñett yi jàll nañ si ñaari tuur yi muy boo ko doon natt pour téeméer boo jël maanaam dafa mel ni juróom-ñeent fukki ak lu teg tuuti jàll nañ muy 90,47%. ñu koy gërëme nag équipe pédagogique bi parce que boo xoolee classe xëy na yor naa leen mathématique mais am na ñeneen yu yor si yeneen matières yu mel ni français yu mel ni anglais yu mel ni histoire géographie ak yeneen matières yi kon équipe boobu ñoo jàppoo ba résultat yi am tey kon ñëpp la ñuy remercier te it di ñaan défi bi ñu àggale ko fexe ba examen yi incha allah rabi ñu am 100% si classe boobu ndax am nañ yaakaar si ñoom ñuy ñaan nag parents d'élèves ñu jàppale ñu ba élèves yi ndax élèves yi saa yu ñu amee ndab wala saa yu école di tëj fin de dañuy xaw a bàyyi seen loxo te ni ñu commencé rythme bi lañ bëgg ñu àggale ko nañu régulier si cours yi di ñëw bàyyi tardé bi bàyyi absenté bi ndax dañu war a xool si seeni ñi leen di jàngal man mi wax ak yéen 96 97 laa commencé jàngale ba léegi maa ngi si classe yi kon def naa lu ëpp ñaar fukki at ak juróom si classe yi musuma absenté benn bis boo xam ne toog naa ko jàngale wu musula am ku ko xam nag ma ko wax musuma demandé autorisation d'absence kon su ma demee ba mën def sacrifice boobu kii ñuy jàngale war na mën def sacrifice bàyyi retard yi daw jàng bi na si parents yi jàpp ndax xale yi dañu war a xam ni la réussite au bout de l'effort kon nañ jàpp mu dëgg te ñu bàyyeeku ñu bañ a bàyyeeku ndax xale yi dañ tàmm souvent bu école di tëj dañuy teggi seen tànk wala suñu amee résultat baax dañuy jàpp ne rek lépp sotti na or que lii benn défi la mais dafa benn défi bu des mooy examen fin d'année bi te liñ bëgg ren mooy classe boobu am 100% maanaam ñëpp jàll ngeen ñaanal ñu si vraiment yàlla defal ñu loolu di taw féex ñu ngi gërëm ñëpp nag di ñaan élèves yi aussi dans leur ensemble ñu jàpp te bañ a bàyyi yàlla na yàlla doon sutura